Alhamdoulilah TV. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu. La ilaha illa antal mananu ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram. Ya qayyum ya rahman ya rahim. Anni ashhadu annaka antal wahid ahad as-samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faj moom ñett xeet moo am muy faj bi nga xamante ne dañ ko ilham yonent Yàlla Aadama nga xam ne moom la ñuy wax médecine divine nga xam ne médecine boobu moo jiitu lu mel ni fajoo garab wala fajoo ndox wala ay ñaan ak yooyu faj boobu moo jiitu ndax bi yàlla bindee Aadama mu nekk ci environnement bi garab yi jege ko booba temps médecine sax xalaatuñu ne dina développer bu am médecine bu ñuy wax médecine conventionnelle am ay appareils yoo xam ne dañuy mën a natt feebar di faj ak yu mel noonu médecine bi jiitu moom mooy médecine divine médecine boobu nag ñi ko yàlla doon ilham dañ daan fajee ci lu mel ni garab wala fajee ci mala wala fajee ci ndox am ñoo xam ne ca booba jamono yàlla def na ko ci ñoom feebar lu mu yéeme dañ ko daan faj te dañ ko natt ci benn jumtukaay pour mën koo xam bu ñu dee biiram dee metti xam nañu garab sàngam baax na ci comme ñoom dañoo nekkoon ak environnement bi nekk ak espace vert bi nekk ay nit yoo xam ne dañuy dund ci àll bi loolu waroon ñu xam garab xam ay njariñam nga gis bu jaan musaana màtt kenn dañuy dem rek jël benn garab dagg ko ñëw tuccal jox ko mu naan daal di koy taf ci fañ ko màtt takk balaa ma mat 10 minutes 20 minutes dangar bi daal di wàcc. waaw xam nga yàlla moom buy xamal nit ki da koy jaaree ci miin loo ko dara ba mu miin ko lu mel ni ki tey nit ki munoo fajee dara te fekk xamoo ko la ngay fajee da nga koy xam ba noppi ndax da ngay dëkk ak li ngay fajee ñoom lañ daan fajee lépp dañoo dëkkoon ak moom boo xoolee yàlla bi mu bindee jinne ñu nekk ci kaw suuf jiitu fi nekk fi lu yàgg bi mu nee ba bëgg a bind nit koo xam ne mooy nekk kutaayam ci kaw suuf dañ ko ne nit ki ngay bind nii bu wàccee dina malaaka dañ ko ne nit ki nga bëgg a bind wàcc kaw suuf bu wàccee dana yàq comme malaaka comme jinne yi fi jiitu woon ne ñu yàqee dana tuur dara dana def nangam yàlla wax leen ne leen maa leen gën a xam waaw wa'allama aadama asmaa kullaha yàlla xam ca la ne xamal naa aadama lu ngeen xamul yéen comprendre nga léegi ba mu bindee aadama wàcce ko lépp loo xam ne aadama war na ko dundee wala mu fajoo ko wala mu di ko dimbali bi mu ko bindee daf ko wàcce waale ak loolu li tax ñu nekk fi parce que li ñu soxla mën fee dund mu ngi fi am na soleil am na oxygène am na sable am na ressource minière mu nekk espace boo xam nit ki bu fi nekkee tey lépp lu mu soxla moo xam ne lu muy lekk la wala lu muy jëfandikoo pour dëkkuwaay wala lu muy jëfandikoo ngir wér-gu-yaramam wala lu muy jëfandikoo ngir lépp loo xamante ne nii rek aju na si dund nit ki am gi mu fi am moo tax mu nekk fu ñu mën dëkk léegi nag nit ki bi mu fi nekkee moom Aadama bu xiifee xam na ne dafa war a dem ci garab yi witt lekk wala mu rey benn bàyyi ma
daal di koy ndax ñi njëkkoon a ñëw sax ñoom booba lu mel ni togg ñam ba mu ñor di ko lekk xamuñu ko woon waaw lu mel ni sol yére xamuñu ko woon ñooña ni xar yi mel lañ mel wala ni bëy yi mel maanaam seenam xel àggul woon ci ñu civilisé ba mën a xam ne dañoo war a sol yére mën a xam ne ñam boo koy togg boo koy lekk da nga koy togg ñoom noonu lañ daan dundee ci lu ñu bëgg rek bu ñu bëggee gaanuwaay dem taxaw ne gaanuwaay suñu bëggee lekk daal di rëbb dara duñ ko togg noonu lañ koy lekkee waaye ci yàlla bu fekkee ne moo ngi defar nit ki mu war a mat lépp lu aju ci am xelam lu ci war a dugg moom daf koy ilham ci la ko ilhamee ne ko soo dee lekk da ngay togg li ngay lekk mu ñor sooy lekk dara moo xam fruit la nga jëlee ko ci garab bi da nga koy raxas ba mu set nga lekk ko xamal ko ne ko tam boo feebaree lii ak lii boo ko jëlee wér dafa am loo xam ne du ñëw mukk lu dul ci yàlla moo la ko enkawal xam-xam mboolem xam-xam yi nit di fajee yàlla moo koy enkawal nit ki rek mu xam ko. médecine moderne xam nga ne moo ne médecine conventionnelle mu ngi jógee ci biir médecine traditionnelle la jógee am ñoo xam ne daan nañ jàng médecine te boobu amul diplôme amul benn jumtukaay du doon diplôme du doon appart du doon dara ñoo xam ne daañu jógee ci réew sax yi nga xam ne réewu tubaab bi la daan dem ba Égypte dafa jàng xeetu xam-xam yooyu. waaw nga xam ne bu dee médecine bi nga xam ne moo lay wax médecine conventionnelle moom lépp loo xam ne moo ngi koy def da koy natt ci ay appareil door a mën a joxe loolu nga xam ne moom mooy li koy faj ba pare moom benn feebar lay jàng spécialisé wu ci bu dee nag médecine traditionnelle moom nit ki bu ubbeeku ci wàllu faj bu jàngee faatee sax ëf ko ci ndox jox la yàlla saafara ndax boobu dafa jege médecine la boo xam ne yàlla moo ciy dugal loxoom mooy teg loxo ci loolu. médecine divine daal. waaw mooy médecine divine waaw nga xam ne maanaam ki jaan matt tey jërul antidote boo xam ne antivenin lay doon da ngay jàng li ngay jàng teg ko sa fa mu ko matt mu daal di deñ su dee bopp bi metti jërul naan paracétamol da nga ñëw léem mu daal di deñ bu dee ku am hémorroïde jërul te opéré da ngay composé garab jox ko mu naan ko daal di wér su dee koo xam ne dafa am faiblesse sexuelle jërul naan comprimé yoo xam ne ni day tax nga mën a nekk góor dañuy def njafaan li mag ni daan wax naan soo sampee da ngay samp njaq def njafaan jox la nga daal di naan daal di am kàttan gi nga xam ne moom nga soxla su dee koo xam ne ni dafa sëy mënut a am doom itam noonu nga xam ne ñun daal médecine bi nga xam ne moom mooy traditionnel te nekk médecine boo xam ne ni dafa jege yàlla médecine la bu barkeel boo xam ne yonente dañ ko doon fajee saalihiin dañ ko doon fajee xokoma yi dañ ko doon fajee. kon daal da ngaa bëgg wax ni médecine traditionnelle moo gën a wér médecine moderne. waaw ndax maanaam médecine traditionnelle soo xoolee mboolem ñi nga xamante ne ñu ngi ci te am résultat la ñuy def nekkuñu sax di ko làmbatu wala di ci sikk sàkk soo ñëwee lañ lay jox garantie lay àndal nga jël ko daal di am résultat ci saa si boo xoolee nit ku ñuul ci boppam dafa xeeb boppam dafa am complexe ndax fi ne mboolem ñi lay wax ne du ñu jël garabu tubaab du ñu jël garabu wolof suñu dem ba jaaxle seen roue de secours garabu wolof lay doon moo xam feebar la boo xam daa tëw a wér moo xam aaju yoo xam ne daa tëw a sotti moo xam yitte joo xamante ne nii mënuñ see jot bu mu ci mën doon ci ñeent yi daan dem seeti sëriñ fajkat wala ab ñaankat kon loolu moom mooy li nga xamante ne mooy médecine traditionnelle wala mooy mbiru gaa yi nga xamante ne ñoo ngi ci domaine boobu.
léegi am tam beneen médecine boo xam ne médecine prophétique la lu mel ni roqiya sharqiya mocc ci alxuraan mocc ci sunna loolu ay ñaan la yoo xam ne da nga koy def fii metti nga di ko fa teg suñu borom saral mettit bi wala mocc dangaru jaan wala mocc bopp bi metti wala faj ci lem wala xabat sawda wala faj ci xelba yooyu yëpp boo xoolee yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nit ñi daan nañu am tawat ñëw mën a la jëlal lem nga jëfandikoo nga jëfandikoo mu wér wala mën a la jëlal xabat sawda wala jëlal nangam ñetti xeetu faj yooyu ñooy faj yi nga xam ne moom moo am maanaam ndax ñetti jigéen ñi la jigéen bi nga xam ne fu mu toll day tooy te nekkul feebar maanaam bind la kooku benn góor mun koo satisfaire ak jigéen bi nga xam ne taat yi dafa nooy maanaam jigéen bi nga xam ne maanaam taat yi dafa nooy jigéen boobu itam du doyal góor. waaw dafa am nga xam ne am na ci loo xam ne comme réseaux sociaux la te ñëpp a koy jot am na si loo xam ne boo ko waxee mën na toucher ñenn ñi ba tax na képp ku ci bëgg a xam dara bu ñu woowee mën nañ koo leeral waaye bu dee comme lii nii am na si ñaar yoo xam ne dañ koy denc waaw ndax mooy gën a yàlla mooy gën a itam yiw di leen wax waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu. Alhamdoulilah TV. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.